te fay ko ngeen gi fay sëñ Cheikh ginnaaw bi nga xamee ne nuyoo nañ nuyoo bu sell boobu nag dañuy ñëw ci waxtaan wi dañ ñuy ñibbi si sëñ bi la ñuy fàttaliku nag damay wax ne tey jii dëkk bi waroon naa riir li nga xamee ne bu ut jotee ñuy fàttaliku ab woykat boo xam ne deful dara ci adduna bi télévision yeeg rajo yeeg ñëpp naan tey la ñuy fàttaliku ci bu ñëwee tey lañu jagleel dara ci wàllu adduna télé yëpp ak rajo yi di ko wax ñun murid de war nañu am fu la ju toll nag bu ñëwee tey jii la sëñ bi ñu bisi woon nag muy bis boo xam ne kenn du ko fàtte ni ko sëñ Musaa Ka waxee wax ne bis ba Sëriñ Tuubaa fanaan see Lambinaas bëgg na lu mbég moo xam ne jooyloo na France mbégte moom mooy wéy ci suñu xol yi ba léegi lu ñu am moo na ko may kon waroon na tey jii foo toll foo jaar dégg ñuy fàttali ko ñu bis sëriñ bi loolu nag Sëriñ Samad da cee joxe misaal moo xam ne yaakaar naa murid yi dañ ko dégg boobu dellu seetee mu mel noonu léegi nag dañoo mel nii dañoo wax ne ak ñibbisi la ñuy waxtaane ak ñibbisi nag bu amee ak dem amoon na kon sëñ bi fu mu demoon ak ba muy dem lan moo ko taxoon a jóg ak ba mu demee foofu comme doonoon ak lu mu fa doon def ñeenti question yooyu mën nañ la ko bare incha allah bu ko defee nga ñëwal na ci Serigne Cheikh. waaw jërëjëf sëñ Cheikhouna bu ko defee ma wax ci njëlbeen wane ni fi sama xam toll fi laay waxee ci sëriñ bi waaw waaye doonul ni li ma xam ni mu toll noonu la sëñ bi toll loola it maa ngi koy bàyyiloo xel sama bokki taalibe bu baax a baax fi ma toll ak li ma xam dong waaye fa sëñ ba toll ak na mel moom gannaaw ëgguma ci kon fa ma ca toll rek waaye sëñ Cheikhouna laaj yooyu daa am loo jiital léegi loo xam ne moo tax ma dellu ci loolu te doogu ñëw ci laaj bi mooy bis bi sëriñ Abdou Samad mel na ni mi ngi koy fàttali man nag ci biir loolu dama ciy fàttaliku lu sëriñ Saliou waxoon bi muy soññee ci gàmm ngir bëgg nit ñi gën caa bàyyi xel dañu woon màggal da ko digal woon waaye gàmm moo war a defal boppam waaw kon it sañees naa wax ni màggal moo ko digle waaye kon daa mel ni bisu bi ñibbisi bi ak ngan nga ak mbégte ma loolu moom daa mel ni moom lu ko jub woon la ndax daa mel ni moo jubloo dem Daaru Salaam waaw te it da ko ñaan boromam naqaltani min watani Daaru Salaam fa ruddani laha muaafan ya salaam foofu sax duma waaw moom daal yaakaar naa ni te it dafa mel ni wala yad'u ila Daaru Salaam moom la gisoon ca ba muy ñëw kon daal dafa mel ni jàpp naa ni aw saan la wu moyut moom sëriñ bi saan yu na jàpp ma ni saan wu mooy la waaw sëñ Sall dem la waxoon yemale ko guddi ga ko jiitu ak guddi ga ca topp dara jëru ko day mel ni bis bi itam mën na ci wax lool waaw moom daal yaakaar naa mës na koo dégg naal ni lu mu defaloon boppam la alhamdulilah incha allahu taala te it noonu mu ñaane dem dellu siwaat te lépp di jàmm suñu borom da koo defal ñaan na ko nag waaw illahi kulliyati min saati laka ya rabbi fa kulliya fi sayri wa fi baladi dem gi lépp nay jàmm ñibbisi gi lépp nay jàmm suñu borom defal na ko waaye moom nag mën naa am na muy firee jàmm mooy saa yu xëyee nekk ci la yàlla gërëm mën naa am loolu moo jiitu ci moom bu ne jàmm loolu nag yàlla may na ko ci bimu soree ak bimu jigee ngir nag tënk rek ngir waxtu wi buñ dellu see ci laaj boobu nga njëkk a wax ci ñeenti laaj yu njëkk yooyu ñu tënk ko mooy yóbbuwoon sëriñ bi mu fi jógee am na ñu mu fi baax nekkuma nag di xeetale ak di nuróole ni daa am loo xeetale ak di nuróole ni daa am loo xam ni kat ku ne da caa waroon a taxaw mu taxewa ci nii déedéet jublumaa dugg foofu waaye ala kulli xaal li ma bëgg a wax rek mooy sëriñ bi daal lañ ko fay jëlee moom li tax ñu jëlee ko fi nag képp ku askanu ci moom amoo kersa ñu nettali ko fenn fu ñu ko nettali mu neex la lu mu doon mooy axrajtumuni naatiqina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu sëñ Tuubaa nee na yéen ad dawla al mustaamira yéen a ma fi jëlee lu tax da ngeen maa fekk ci yàlla te ma ne du ma ci jóg fekk mi sallallahu alayhi wa sallam yi du ma ci jóg benn motif la am boobu
kon sëñ bi moom nee na yéen a ma fi jëlee waaye lii ngeen ma fi jëlee kon li ko fi jëlee loolu la wax na ko sax ci beneen wa axrajuni ka masurin wa masjuni kon jëfandikoo na axrajtum waaye jëfandikoo na axrajun génne ngeen ma génne nañ ma kon wax na li tax ñu génne ko waaye nee naa loolu nag mbir la moo xam ni moom fu ñu ko nettalee ko askanu ci moom man ni ëskay xolam sedd am naan loolu bu ko doonoon nag day metti bu fekkoon dafay nekk di xëccoog ñoom ay intérêt moo xam ay suuf la ay alal ay nangam ba exil bi am bu boobaa moom xorom sax day manqué lool waaye nag yàlla attewu ko ca noona moom it boobu mën naa gàtt bi ci topp mooy kum fa doonoon maanaam sëñ Tuubaa bi mu nekkee fii xam nañ kim doon sabab am ñu yóbbu ko fi barab ba mu demee ba foofa nag ba mu demee foofa kum fa doonoon ndax kim doonoon fii rek la fa wéy di doon te loolu kon la muy firi mooy kon boo moytu lam fay dayal moom li xel di jàpp mooy faaw dana gën a doy waar wala boog mu dellu gannaaw rek doon keneen waaye laaj boobu tontu li mooy foofa di dafaa nekk doon ab jaam boo xam ni mu nekkul mushtarak bayna shuraka du jaam boo xam da nga naan kiyee moom lii kiyee moom lii kiyee moom la du jaam boo xam ni addina da ca am wàll bànneex am ca wàll alal am ca wàll leneen am ca wàll wala doomu aadama ni moom nit jaam la boo xam ni ba mu nekkee foofa it ka ko moomoon képp moo ko moom musu ko bokk ak kenn te du ko bokk ak kenn loolu kon bi mu demee it kooku rek la wéy di doon te loolu am na ñaari bayit yu mat seede ci kim doonoon fii la doon foofu te nag kim doonoon fii doon ko foofu yombut ndax foofa amul xarit buy wallu amul noon bu am xel boo xam ne bu ëppee mu ni ëpp na benn ceeri amu fa kon foofa doonoon fa kim doon faw mu diis waaye bayit yi wane ni kooka rek la fa mooy li mu wax ni lillahi kulliyati abdan lahu abadan wala utaawiu man qad jaara aw rafada sama lépp fu mu doon yàllaa ko moom may ab jaamam boo xam ni yàlla du ni ndeyjoor keneen ñëw ni ma ndeyjoor la ba ma fàtte keneen ñëw ni ma càmmoñ la ba ma fàtte ni yàlla nee woon na ndeyjoor te yooyu yaar mën na ko andi xëpp mën na ko andi xupp mën na ko am andi waaye alal mënu koo jëmloo càmmoñ te fekk ba suñu borom nee na ndeyjoor la waaye xupp yi mënu koo jëmloo càmmoñ te fekk suñu borom nee na ndeyjoor kon wala utaawiu man qad jaara aw rafada te wala tarkanu ila alladina zalamu yàlla moom nanguwut topp ci tànku ku jëmul fa yàlla jëmul yàlla mooy loolu kenn beneen bayit bi indi seede ji loolu mooy lahu tadarra'tu fiikum mubghidan lakum ma lam tatubu lahu wallahu qad shahida dani yéen ñooñu ahlu tafnid ñu naan yàlla ñett la dani leen yéen maa ngi ci seen biir di fi torox loolu yàlla ba noppi nag bañ leen lool bañ leen maa ngi ko teg ci li feek tuubalu leen yàlla te bëggu sëñ Tuuba toujours fi yàlla yemlo rek lay yemlo fi mu toll nii nasaara yaag ñi ci des li ñuy wax njaaxum yi li muy réeré yàlla da koo teg ci bu ngeen tuubee ma bàyyi leen afala yatuubuna ila allahi wa yastaghfirunahu allahu ghafurur rahim te wax nañ lu nekkat nahnu abnaau llahi wa ahibaau almasih Uzayr ibnullah lu ne wax nañ ko waaye yàlla ne bu ngeen tuubee moo tax mu ni leen maa ngi fi yéen di toroxlul yàlla bañ leen lool waaye nag ca loola laa nekk li fekk dellu leen gannaaw ci li ngeen nekk yéen kon loolu bayit la yuy wane ni kim doonoon fii la doonoon ca foofee nga xam ni xarit buy yërëmee ko dimbali amu fa noon bu xam lu jaadu bu na lii ëpp na nekku fa mu teg ca li yashhad bi anni la udahinu mushrikan géej mi nga xam ne jamaat la sax jamaat lañ ko mën a jàppee nee na ko sax yow mii de seereel ni fii ma nekk du ma fi raxas du ma fi raggalante gannaaw te yéefar loolu rek la bëgg waddu law tudhin fa yudhinuun ñoom suñ fi noonu suñ sañoon nga wàññi aslëf fekki leen ñoom it ñu wàññi aslëf fekk si la muy nag sori naa waaye waddu law tudhin fa yudhinuun loolu bu saa mbir
liyashhad bi anni la udahinu mushrikan ci ñetti laaj yu jëkk yooyu bu ñeenteel bi mooy lu mu fa doon def kon fu mu demoon Gabon lu ko fa yóbbu xanaa ci yàlla laa ne ñu ne da nga ca jóg ba man maa ne ko ci loolu ba yóbbu ko fa bi ci toppoon mooy kum fa doonoon xanaa jaam boo xam ne ka ko moomoon képp ko moom leneen amul ci ëpp cër bu ñeenteel bi nag mooy kon lu mu fa doon def mooy alxidmatu wal ibada loolu mooy lëggéeyam foofu ki nga xam ci réew mi da nga xam ne méccam nangam na saa yu xëyee boo ko gisee boo gisut it xam nga ne ma ngi ca loola kon moom ñi ko xamoon it xam nañ ni méccam menn moom amoon mooy alxidmatu wal ibada suñ ko gisutul xam ne ci loola képp la mën a nekk mën a nekk ci leneen te li koy firndeel rabbil baraya waxdahu qad naxa kulli bi maxtira lii min gayri mudin wala kalli sama lépp dañuy ñokke jëm ci yàlla képp nag te it nag bi mu jëmee ci yàlla nëbbaalewul lu ma yàlla tànnalul dinaa ko ëndal xam nga yàlla yaa ayyuha al insanu ma gurraka bi rabbika al karim xam nga bi rabbika al karim daa mel ni bëgg naa wax doomu aadama ne ko yow man na nga bàyyi xel ni ku sell la ku kawe mbir la karim la kon na nga góorgóorlu ba boo jëm si man bu fi indi lu yëllut ci béréb bi ma ne manoon naa ni bi rabbikal jabbaar bi rabbikal waaye bi rabbikal azim bi rabbikal karim wane ni fii ku baax a fi ne ku sell la fi ne lu fi waaye di indi na rafet moo tax mu ni kon sama lépp dafa jëm ci suñu borom waaye bi maxtiire lii yàlla yëtuma ko loo xam ne bu mu ñëwee naan waaye lii moom yàlla yëtuma ko lu may laaj fi ma ko jëlee lam ma tànnal loolu laa ko indi ci lu mu fa doon def manees na cee andi inni la abdun xadimun sirtu dayfaka ya rabbi wa bil itqi wal itlaqi tuqrini kon mooy rek alxidma wal ibada ndax la abdun al ibada xadim alxidma ngir waxtu wi ak taaliqaat yi ñu ciy def kon yooyu manees na koo gàttal foofu ba àggaat si beneen incha allahu taala tubarkalla jërëjëf sëñ Cheikh macha allah question yi ñu la laajoon bu ci nekk ni nga ci tontu loo xam ne doy na sëkk la ci jiitu rek mooy fu mu demoon sëñ Cheikh nañu Gabon la demoon Gabon nag ba mu fay dem dañ koo tànn ngir lan ngir environnement boo xam ne gis nañ ne waru faa mën a dund daal li nga fa yóbboo liñ bëgg dinañ ko am mooy fi mu nekkoon am na lu mu fi miinoon ci wàllu environnement taw bëriwut nangam ak nangam sedd bi méttiwut yóbbu ko foo xam ne day taw fukki weer ak yëpp da koy def wala juróom-ñeenti weer yi sedd bi métti maanaam am fa ay lor yu kenn xamut yooyu yëpp tax ñu yóbbu ko fa bañ ko fa yóbbu itam xamul ne fa lañ ko jëmi nga xam ne dem na ba Conakry ñu doog koo wax ne ko dégg naa Gabon nga bu doog a xam ne Gabon lañ ko yóbbu waaye gis ngeen ba mu fa demee itam lu ko fa yóbbu woon itam ñu ko fa yóbbu woon mooy ay noonam ñoo ko fa yóbbu woon la taxoon ñu yóbbu ko fa itam kuñ bëgg ci yow jàmm duñ ko fa doog fuñ ko fa yóbbu dama ko waxee lu bari axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi nga xam ne la tax ñu yóbbu ko mooy lim nangoo doon jaamu yàlla lim ko doon jaam keneen ku dul yàlla moo tax ñu fas yéene woon ndox diggam ak loolee ba tax ñu yóbbu ko beneen bi mooy wax ne zalamtumul abda alladi laa yantaqim li nafsihi mujahidan li muntaqim maanaam tooñ ngeen jaam boo xam ne du fay mukk ndax lan day jihaat ak bakkan waaye axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin wa jahada wa qasaahul bala génn ngeen ko ay dëkkam ay këram ci lu dul dëgg waaye nag moom muy jihaat ak bakkanam rek day jànkoote ak balaay rek ba keroog ñuy tële ci moom andi ko muy la wax ne najawtu min fitani a'daai iz qasaduni bil madafihi turan wa sakakin ngànnaay lu ngeen jàpp ne mën na maa lor rek jëmale ngeen ko lépp rek iz qasaduni bil madafihi turan wa sakakin waaye booba suñu borom moo musal ci seen pex yooyu lu mu fa doon def nag suñ nee na al ibadatu wal xidma loolu mooy moom lañ doonoon naka jekk abdullahi wa xadim rasul ñu ne ko doog fi doone mu dem ba ci seen biir di gën a confirmer loolee ndax dem na ba foofu muy wax ne saadati bi xëyri mahmin kutibat wax wa kaw niyal abdul xadim xat sabat xelam wax ne zaharani kaw niya qillu rabbi xibban lahu wali wa susulul xibba bokk na ci la wax ne sabata kaw niya qalilullahi
billahi sarmadan habibullahi nga xam ne moom fu mu toll loolu lay woote woo muy jaamum yàlla la liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon la mu fa doon def mooy jaamal yàlla ak liggéeyal yonente bi alayhi salatu wasalam bu tax mu waxal boppam moom sëriñ bi ne liggéeyal naa ko fa liggéey boo xam ne kenn fekkuma ci faraxtuhu bi xidamin laa thaniya laha min al xidami laysat faniya nga xam ne moom jaam na fa yàlla lu kenn mus a jaamu yàlla waaye liggéey na fa yonente bi alayhi salatu wasalam lu ko kenn mus a liggéeyal kon suñu Cheikh ñëwoon nañu ci question yooyu nga xam ne moom lañ ko laajoon kon fii ñëw nag mooy ginnaaw ba mu fa demee doon fa lam fa doon def fa lam fa def léegi nag lan la fa jël lan la fa jël. jërëjëf sëriñ Seexuna ci loolu nga ci dolli tabarkalla taaral na jotaay bi lool tabarkalla kon ci laaju lu mu fa jëlee waaye nag bala ñuy wax lu mu fa jëlee faaw ñu ni lu mu daj waaw léegi moom waaw lu mu fa jëlee waaw moom faaw lu mu daja koy jiitu li mu daj moo ko may li mu am am na kuy wax lu mel noonu sunu boroom sax daa mel ni moo wane ni da ngay daj dara dooga am dara waaw ni sunnam am xasibtum an tadxulu ljannata walamma yaatikum mathalu alladina xalaw min qablikum massathum albasaau waddarra wa zulzilu xatta yaqulu rasulu walladina amanu maahu mata nasrullah waaye ala inna nasrallahi qarib yàlla nag bu ne mi ngi ñëwit mën naa doon mën naa mus ndiir xariba moom daa doon baax di indana ok suñu borom daal moom daa mel ni sunnaam ci kaw suuf rawatina nag ci nit ñu baax ñi mooy jekki-jekki rek teraanga ji tedd nga ji mat sëkk te coono amut nabbatukum maan ala kaddin bada li qabla an ara ridan mu abbada kon moo tax andi na dara waaye daj na dara doog a jot ca dara joojee mu indi kon loolu rek mooy coono yi fitna ja waaye nag coono boobee ak fitna joojee ñoo ko may mu indi dara te loolu da nga ko fekkaat ci mbindam moo waxal boppam ni moo wax ni tubaab yi ahlu shirk bañ gin ma bañ ak bundu xatal gi ak fitna ji ci laa jëlee li ma am moo wax ni ci xilaau dawil ishraaki lii qaada kullama rajawtu wa inni du shukurin ala alfarq kon sëñ bi saxal na boppam ni daa mel ni bu mbañeel gi amutoon fitna ci amutoon mën naa am du ma am li ma am kon leeral na boppam ni fitna ji moo ko jox lim andale mu tolloog lu wax suñu borom rek mbiri moom du sotti te coono amul xam nga sax waa jama wax ne inna xulaasatal jawhar tawharu bi as-sabk wurus dëgg faaw mu dem ci taal ñu doog a xam nag lu cay dëggi wurus ak la nga xam ne moom lu yamamaay la ca léegi nag yooyu mu daj bokk na ci yi leer nañ ñi ne daje na ak moom te muy tàng jip xuma jërë sax lu ci gën a doy waar ala kulli xaal bokk na ca yooye bi mu demee nag ba àgg ci di wax suñu borom ne ko exil bi de moom doy na waar lool gis naa ci lu ne dañ naa ci lu ne waaye nag yàlla nga ma ko defal bu ëllëgee mooy sama xisaab ijaali xisaabiya ma laqaytuhu abadan inda nasara gadan yowma almawazini wa nadau almawazina alqista li yowmi alqiyama fala tuzlamu nafsun shay'a bu ëllëgee da nga xisaabe waaye man sama xisaab na doon nag li ma daj kon sëñ bu mag bi bu demee ba ñaan boromam loola jéggi na dayoo loolu rek lañ mën a jàpp waaye mu bokk ci yi ni tegtaloo ci ni mbir ya taroon na mooy lim wax ba tey ni daaniya tawtiinu wa taqribu li defni ma asaahu taqribu nee na man day ñibbisi naa yàlla teral ma lool defal ma taqrib lu ne mu defal ma ko ba tax na sax loolu moo mujj ma fàtte la ma exil ba te kon waaye ala kulli xaal rek li mu wax mooy asaahu taqrib kon exil bi moom def na lu kenn mënta nette defe naa am na fu wax ba naan xayr xuruj ruux lu dul faatu
àgg na fa ci ca yooyee mi wax mu bokk ci yi nga xam ne mënees naa wax ni daje na fa ak moom doog a indi lim indi mooy doomu aadama gannaaw du malaaka yàlla da koo sàkk bindu ko ci day xiif day mar kon bu maree te gis lum naan coono dana am bu xiifee te gis lum jëfandikoo coono dana am sëñ mag bi ne nee na am na weeru yàlla woo xam ne moom aw ñum la gis sëñ ma laami nettali ne ko ci irwa nadim baag ci lam ara bi ayni matbuxan fi l muddati allati bayna al yaayni yaa xayra dayfin yaa dal busharati ku ne xam ne diggante boobu weer la yaa xayra dayfin la tatagale weeru koor ak si la jàmm yaa dal busharati moom la ko gungee demal te dellu si ak jàmm defe naa sir zaqu fulin mooy demal te ñëwaat ak jàmm tawarkal borom Tuuba borom Tuuba tawarkal wallaay jëf sëñ Cheikh macha allah boo defee tawarkal allahu akbar waaw allahu akbar waaw maanaam tabarkal ndeysaan jërëjëf sëñ Cheikh allahu akbar daa mel ni aaj da ko ci kenn tabarkal li muy wax am na solo lool jële ci ka gaawoon nga fa gi nga wàcc ci àll ji day mel ni fi ne macha allah fa mu nekk dafa kawe ndax sëñ bi lam daj day waxal boppam ne zuqiltu bi sukuri an tadakkuri ma qad jara bayni wa bayna al askari la dox seen diggante moom ak tubaab yi métti na métti goo xam ne lenn doo nga la ko mën a effacé mooy saxoo cat rek ndax fàttaliku ko moom saxala ni zikru ilahin qabila kulliyati an zikri madin min bala nga xam ne egg na ci ne maanaam li tax may saxoo fu ma toll di sant yàlla damaa bëgg rek bañ a fàttaliku la dox sama diggante ak tubaab yi ndax métti waay bu métti ak lam fa daj ku ne ma ne dañ na fa loolu du rocci guru rek dañ na ko fa loolu métti na Sëñ Cheikh muy loo xam ne nii wax dëgg yàlla mën naa yëngal ku nekk lam fa daj kon maanaam juróom-ñaari at ak ay weer nga ne ko ci bërëb boo xam ne ña nga nekkal yërëmuñ la bëgguñ ci yow jàmm saa yu ñu xëyee lu la fi jëlee lañ nekk ba teg la lu toll ci maanaam 285 natt yoo xam ne natt bu nekk mën naa yóbbu bakkan natt bu nekk mën naa rekki gëm natt bu nekk mën naa deltoloo ginnaaw jàmbaar ba Sëñ Musaa Ka wax ne masoon nay wax ak aw nit ba naa natt yi ma teg li mu suratul Lahwaan lañ teg Sëñ Tuubaa nga xam ne li mu aaya suratul Baqara bi ne moom lañ ko teg ci ay nattu te nattu bu ne nattu yonente la nattu waliyu la kenn mësu ko attan ci gaa yu baax yi moom la mu waxoon yan ba ñenoon xutba ya ak labdaal ya te attanuñ ko moo ko fu baraw gaa yi ne ko dëngañ di wéy teete watul balaay suratul Lahwaan la am ci laay kon natt yu toll noonu ñu dajale ko teg ko jënd jëmm waaye mu résisté dëgërloo boroomam ba génn ci coono yooyu suñ sax ba mën faa jële leen fa jële gëdikalan ci incha allah waaw kon ñoo ngi jéglu bu baax waaye tubarkal la kon yooyu ñu doon wax ni moom la daj doog a indi dara dafay jëlee dara waaye am na lu mu daj doog a jënd dara biñ ciy daanee la rek doog a indi nag lim doog a nag wax li mu indi mooy bokk na ca yooye ndaw lu am kattan te benn yërmande nekkul ci moom jëmale ci moom loo xam ne mën nga ko tuddee violence boo xam ne physique la verbal la uxdur minni fa inna jaddi kaana qattalan lil awliya wa ana ibnu saa maam nii la daan def gaa yu baax boo ko xamuti dégg nga ko may ab sadam te moom ca moom la bàyyi ko xamut kii waxal kon sëriñ bi daj na yooyu nag waaye bi mu ko dajee nag mu mel ni njëg la bu mu joxe liñ ko jox nag moom waaw loolu day sa yu ñëw toog fii naan lim andi lépp nii la toog sëñ Bay Jaxate mu baax moomu nga xam ne nag xam na nu ñuy waxe moom daa waxoon sëñ bi ni ko yow day léeg-léeg rek nga xaw a kii mel ni nit da laa gis waaye léeg it nga nëbbuwaat ku nëbbu ko feeñu sulëf nga mboolem lu dee fi naw fi yow asakay sag mbaaxa sab soppe may na la lu waaye gis ci yow ba naw ko rek
asaka jala andi nag weneen bayit bu mu firee bayit wi daan ni da ngay saf ku teg téeméeri junni fi ab barab te génne ca benn junni ñuy fas ni benn la téeméeri junni nga yor génne benn ku la fekk ku junne yàpp ni sa alal jëpp junni benn junni la misaal mi ma koy mën a misaal ci diggante ku sant ñang ak ku sant jaay ku sant ñang bu amoon téeméeri mburu génne wenn mburu teg fii ngir am pexe lay doon xam nga léegi ku sant jaay bu ñëwee du ko ñaan mburu wi da koy ñaan ci mburu mi wala boog ci mburu wi mu dagg ci ndax jàpp nañ léppam lii la mu dagg ca jox waaye bu xamoon ne ma ngaa juróom-ñeent fukk juróom-ñeent ci biir mburu wi la koy ñaan kon nag sëñ Baye Jaxate daa bëgg a wax ni sëriñ bi moom liñ gis si moom nii mooy wenn mburu ci téeméeri mburu moo tax kuy wax sa xam-xam bépp ca wenn mburu woowee lay doon kon mu ne su doo wax ne lim indi nii la toll ndax xam nga foofu dong la ci mën a toll waaye kon bokk na ci lim indi daa wax ne ca géej ga foofu it maa ngi jéggulu ndax Sëñ Tuubaa am mbindam tabarkal day jëfandikoo inqaada ci ñaari bayt yi may waaj wax jëfandikoo ci it qaada am na mbir moo xam ne moom yàlla naan ko day mel ci misaal da koy fett su ne ko neel ci ow ci amadel am yoo xam nag moom danaan ko sëq teg ci loxo yooyu yëpp nag da koo jëfandikoo ci lim indi li yanqaada inda al bahri ma rumtu birrida benn inqaada ngo walin qaada sirrul ismi bin nafri wa nazm sirrul ismi waaw sirrul ismi man nag sirrul ismi moom xam nga waaw ma teel cee génne saa bopp kon ca géej ga la yàlla yabale la ma taxoon a jóg mu ñëw waaye ne amul sañ-sañ yu ñàkk ñëw ànd ak gërëm suñu borom subhanahu wa taala daan ni ci géej ga la yabale sirrul ismi nag naa ko bàyyee ñu ko xam wala ñi ma jàpp ne xam nañ ko waaye man xam sëñ baa ngi seetaan sëñ mi ngi seetaan dañ ko bàyyee moom waaw kon nañ ko bàyyee moom sëñ Sabar dañ ko bàyyee ci inqaada ñëw na ñaari yoon waaye fii nag yaquudu la indi qaada yaquudul hadaaya wal mazaaya bil intihaa dafa def ixtiraaz ci balaaxa xam nga tey yaa ngi naan man day jox nañ ma laataa nit di jéem a xalaat leen la joxoon mu toll nga ne ko déet jërul maanaam bul wékk sam xel ci li ma jox nangam la toll yaqudul hadaaya wal mazaaya bil intihaa ki def loolu ilahi alladi li saana umri an dhul yàlla mi def sama dund amul benn tâche yàlla moomu moo andi al hadaaya ak al mazaaya te amul fu ñu yem moo tax caw fane mu wax ni ataayahu fi barrin wa bahrin taquduni ila shukrihi mustayyiba an-nafs wal mar'a mu bokk ci yi nga xam ne nee na jëlee naa ko fa mooy yàlla nangul na ma li ma doon def jihaadin qada wa rabbi qabila wa huwa ka sa'i kulli haadin arsal kon qabool la bëggoon nee na sunu borom defal na ma ko fa kon am naa qabool waaye nag njëgg mooy xam nga loolu ñoo ngi wax léegi yàlla moom lim yor daanaan da ngay jaar fii jot ci innal muttaqina fi jannati wa uyun axidina ma aatihum rabbuhum waaye nag innahum kaanu qabla dalika muxsinin kaanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil asxarihim yastaxfirun wa fi amwalihim bam jeex kon yàlla moom lu bari ci lim yor daa mel ni njëgg ko fiy jële kon mu ni wa huwa ka sa'i kulli haadin arsala sama jëf yàlla da ko xeetaleeg jëf yi ñëm gën a gërëm seeni jëf te loolu minul bàyyil xadim gannaaw sëñ Basiru leeral na ca digganteem ak iman l'islam l'ihsaan lam ca doon wut su ko ca amee kon moo indi xeetaleeg boobu mën a am mooy maarifa ak usul ak yaqin ma ngoog waaye mu bokk ci yi nga xam ne nee na àndaale naa ko jële naa ko fa mooy mu ni boroomam wa raddatahu ila al bar kon fu mu jóge ci géej ga xanaa maa yaxbituhu fihi kathirun min xuddaamihi sallallahu alayhi wa sallam andi loo xam ne ku nekk wékk na ci am xelam andaale na loo xam ni xelum ku nee nga ca bu ne xelum ku nee nga ca ne waxul sa classe gi moom min xuddaamihi la wax sallallahu alayhi wa sallam mu bokk ci mu andi
dafa am laaj yoo xam ne suñu borom dani daa am fu ma ne daal daa am fu ñëpp bëgg a dem kenn bëggul ku la fa jiitu waaye nag na ngeen xam ni foofa it nag bala faa kenn dem daa am feneen fu ma dem lu foo xam ne ku fa jiitu yaay am dara yi jiitu fële daa am foo xam ne ñëpp fa bëgg a dem mu ne nag foofa barab sàngam la waaye nag du ngeen départ fii jëm fa daa am feneen foo xam ne dama faa dem lu foofee nag ku fa jëkk te gën a matal la ma fay santaane yow moom boo tëddoon di nelawit da ngay yeewu seen sa bopp foofee nga xam ne fa la ñëpp bëgg a dem saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin fa ñëpp bëgg a dem waaye lu fa yóbboo alladina yunfiquuna fi sarra wad-darra wal kaadimina al-ghayz wal aafina ani nnaas wallahu yuhibbul muhsinin sëñ bi nag moom daal ni lam yanxuni buxlun lada darraai wa ma naxaani shuxu fi sarraai xasabtu nafsiya lada al aadaai bi kadmi gaydi wa ma xawta day kon wal kaadimina al-ghayz ngoog bika afawtu an jamii nnaas wal aafina ani nnaas baada al jihaadi al mudhibi al ajnas kon lii jihaad ji bi mu amee la lii am jihaad ji kon may na ko mu jiitu fa nga xam ni ku fa jiitu muñ lañ fa muñ lu rafetal defi wa ñëpp nga dem boo doon tëddi nelawit rawanti woo kenn dafay jiitu jidni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir waaye daa am lu jiitu loolu moo tax bika afawtu muminan wa muslima wa muhsinan lam ara man lam yuslima kon bi ñuy daaneele yam fa jëlee gannaaw bu fa dajee lam fa daj mooy dañu bokk na ci la ma fa jëlee yàlla moom saa yu ma nee ko dama ni ci aw waxin mu jox moom noppam te bu daano mu faj aayo lahu xitaabi wa taatini ijabatuhu lahu xitaabi wa taatini ijabatuhu dunya wa uxra wala abgi bihi badala kon yaakaar naa sëñ Cheikhouna man nga tubarkal seetal ko incha allahu taala jërëjëf sëñ Cheikh macha allah ci li nga xam ne andi na ko ci lenn ci li mu fa jëlee nga xam ne xel xalaatut ne ne sëriñ bi lii la fa jëlee wala lii rek la fa jëlee waaye lam fa jëlee day yaatu na lool bokk na ca la sëñ Basiru doon li nga doon junñi léegi sëñ Basiru wax ko te sëñ Abdou Lahad Mbacké feddli ko ci wax ne nee na ñett yi ñëw ci woon nabiyul mursal ñëw ci malaikatul muqarrabin muy al iman al islam ak al ihsan waaye lam wax ne nag boo ko taxaw ñu dëgg muy kamalul iman te mooy maarifa kamalul ihsan te mooy yaqin wala kamalul islam mooy yaqin kamalul ihsan mooy wusul ñett yooyu lu ci ne nee na am na ko fa am looy maa ngi doon tudd léegi di wax ne lam wax ne wakaw ni yàlla abdal qadim qad sabat nga xam ne nekk gi ma nekk jaamu yàlla nekk gi ma nekk liggéeykatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom lu sax la ba ñëpp jàkkaarloo te bi ko doon ñaan suñ borom naan yaa rabbana awsil saya zalaama yal qadim ila alladi sirtu lahu xayra xadim nga xam ne moom dem na ba reconnaître ne mooy xayra xadim li Mustafa yaa rabbana awsil salaama yal qadim ila alladi sirtu lahu xayra xadim yujaawiruhu kulli qadiman lahu bihi kuntu za qurbin bihi sirtu za qurbin wa qad kuntu za na'i yusayyiruni kal ali wa sahbi sarmadan wa li qaada sirran gaaba an gayrihi muhi nga xam ne loolu itam dem na ba mujj jege ko jegeen woo xam ne maanaam ëpp na nga xam ne ku dul suñu borom tabaaraka wa taala xamul la dox seen diggante ñoom ñaar bokk na ca yooyee itam mooy defal ko kenn defulul te mooy la mu wax ne ku njortu ne mën nga koo defal li ma ko daal mu gërëmee ko ni mu gërëmee sama liggéey maa ngi dàq sa njort di la wax ne boolem ñuy tuddoo xadim ñëpp li ma ko defal lott nañ ca nafaytu man zanna annahu yakunu abada yow li yahu bi maa ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anni al xadim bi maa wana an mislihi kullu xadim moo tax nag mu wax ne lam yaxfa kaw ni qalila muntaqa nekk gi mu nekk ab xaritam du soppee moom loolu moom loo xam ne li ñuy warante ci la bokk na ci la mu fa jëlee mooy jox ko ba suñ borom jox mbootum alxuraan bu kay jox ko leerug lamiñu arab jox ko barkeeb alxuraan jox ko ay maana saal ko maanaay mu saal ko boppam waaye alfaaz yi ak maana yëpp suñ borom saal ko boppam mu wax ne
malakani alquranu rabbil alamin wa qaadahu liya al amin wal amin suñ borom moom loo na ma téeréem bii di alquranul karim te Seydina Jibril ak Seydina Muhammad ñaari amin yooyu ñoom indi ñoo ma ko wombatal daman xawaytu fi alqurani sirran wajaba an laa yazaala abadan muxtajiba suñ borom tabaraka wa taala làq naa ci moom mbóoti alquran yoo xam ne ku dul mën xamoo ak lam wax ne laqante ni yaa malikal alfaza wa bi turaqi xisbika alxufaza yow suñ borom yaa ma saal sa bopp alquranul karim kon na ma ci yëkkatal sama kuréel bi nga xam ne dañoo mokkal alquran laqante lii yaa malikal maaniya yaa man kafa ni junduhul maaniya nee na suñ borom maanay alquran yaa ma ko saal sa bopp bokk na ci yooyu itam mooy wird astalaasa yi nga awraad astalaasa yi nga xam ne gaa yu baax yoroon nañ ko muy wirdu Qaadir wirdu Tijaan wirdu Chaasili yëpp suñ borom jëlal ko joxal ko boppam moom Cheikhuna Ahmad Xadim bokk na ci lam wax ne falaa mel ñu biyant nga waxal boppam ne wa fii tilka sinin al xams allati surtu biha kassams mooy at yooyu mu nekk ca Mayomba nga xam ne nee na ci laa mujj mel ni ab jant tiim ñëpp kenn suñu koo bañ ma tasaaroo ba àgg fépp te kenn suñu koo bañ moom Cheikhuna Ahmad Xadim bokk na ci yooyu itam mooy suñ borom boole yi ko boole ci ahlu badr bokkoon na ci li nga xamee ne moom la waxoon yonent bi ne ko lii nga may jox bëgg moom taxul ma jóg li ma tax a jóg moom bokk ci sa mbooloo mi loola dem na boo xal boppam ne suñ borom boole na ko ci mooy dam madniyal amdaahu wa tawxidu li judihil muxzi man lahul juhud suñ borom boole na ko ci kuréel la ma nga xam ne tabarakallahu ñooy ay soldaaram addani llahu min ahli badri wasaanani bihim an ahlil xadri basharani llahu bi anni waaxid min ahli badrin xaafa min al jahid suñ borom bégal na ma ci ne ma ci gaayam yooyu ahlu badri ci laa bokk moo tax nag léegi nag ñëpp gaa yëpp ragal nañ ma ñëpp ñooy bàyyi xel ak seytaane mi nga xam ne suñ borom naagaloo ko ci moom mu ne wala laaynu bi yasin minhu munsarifan wa kullu ma fihi durun dabba aw taara maanaam seytaane moom fi naago na ci man wan dama ginnaaw lépp lu jëm ci man waxatu ca dara bokk na ci itam li nga xamee ne waxal na ko boppam di juróom-ñaari karaama yoo xam ne ay muhjizat ci bàyyi ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy galaba li aadaa'i qabla duhuri not gi ma notal samay noonu ak may gi ma may xam-xam boo xam ne kenn du ko amee ci njàng ak puukaréew gi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nooy puukaréew ci mboolem gaa yu baax ci fukki at yi nga xam ne liggéey naa ko bokk na ci yooyu itam mooy bëgg gi yàlla def képp ku nar a taxe da nga may bëgg loolu bokk na ci yooye bokk na ci iblis ñi naagaloo ci man ak képp ko ànd ak man iblis naago na ci yow naago ci sama mbir ak képp ko ànd ak man bokk na ci itam la wax ne malaaka yëpp dañu bëgg jinne yi yëpp itam ñu doon ay jullit ci man la jëpp mooy bay yooyu wa fiya sab'atu mu'jizatin lir rasul qad saharat wa qablaha fustu bisul ghalaba bil muxtaari rabbi lil ida qabla zuhurihi laa ulaaqi man ada wahaba li rabbi ilman lam yakun min attaallumi wa jaani bikum baaha rasulullahi kull al anbiya alayhimu azka salaami rabbiya bi gurbati xasana sinina bi xidam xaalisatin lidil wujudi wal xidam yuhibbuni li wajhi rabbi al muid bi xayri bughdin abadan kullu said ayasa rabbi abadan wa huwa al muin iblisu min niya wa min kulli lain yuhibbuni malaikul baaxi al xadim bi wajhihi maa falahin lain xad waddani man amanu fil jinni li wacci baaxin kaana li billah nga xam ne loolu suñ borom tabaaraka wa taala moo ko defal muy loo xam ne foofa la ko jëlee ca bokk na ca nag lam doon koo xam ne mardiyan inda allahi suñ borom da ko gërëm moo ne radiya anillahu wa rasulu wa ahlu badrin wa ataani sul yàlla gërëm na ma yonent bi gërëm na ma wa ahlu badrin gërëm na ma noo bëggoon am naa ko waaye yëmu ca gaa yi baax yi yàlla gërëm ñëpp gërëm radiya ani surtout jilaani radiya ani surtout tijaani radiya ani surtout abul hasan ba egg ci radiya ani alxulafaa al arbaa surtout maanaam xustu ridal muqarrabin al mutbaa waxa boppam ne nag comme ñii ñëpp gërëm nañ yàlla gërëm na ma yonent bi gërëm na ma maanaam borom tariqa yi gërëm nañ ma saxaabatul kiram gërëm nañ ma malaaka yi gërëm nañ ma léegi nag ku ma gërëmul lu may wàññi man lam yakun radiya anni fal karim radiya anni ridan laysa yëri kon day mel ni jëlee na fa loo xam ne lam fa jëlee la muy rëy rëy nag ba muy wàcc ci foofu ca waaxi Ndakaaru ya dafa jël lépp dalawan nu ko jabootam gi nga xam ne mooy jullit ñi mooy lam wax ne ij'al rujuhi ila qawmi saadatan wal takfina yawma jamil xalqi niran ak lam wax lii kon bikum sarmadan
wañaal masiri da jawfal fara lil wara mislal maarin jawfal fara nag mu ko tuddee sama xel da dem ci borom café gi te mooy soxna su gaawa moo daan toog ba mu yàgg mu aalu yëkkati loxoom ne ni man maay jawfal fara maay jawfal fara ndax bi sëñ bi wax bay booyu man la ci jublu ndax man ñëpp moo bokk macha allah kon sëñ Cheikh day mel ni dañuy ñëw nag ci koo xam ne nag yàlla wërsëgal na ku mel nii mel ni Cheikh naa am xam nga xam ne wax dëgg yàlla moom benn la ci am yàlla li muy bari le sëñ Tuubaa moom benn la ci am amaatu ci beneen suñ borom tànn nu nii nag wërsëgal nu ko nag taw féexee nu ko nag kooku day daa mel ni am na lu war suñu diggante moom sëñ Cheikh tabaarkalla jërëjëfaat suñu Seexuna jërëjëf tabaarkalla li nga ci dolli daal moom dolli na ko yabul sax ne li nga ci dolli mooy taaru waxtaan wi baax rek bu yow ma dellu nag ci ñaari baat yoo waxoon tuuti ci gannaaw yoo xam ne waaw xam nga léegi yaa ngi fàttali bi sirtu da qurbin wa qad kuntu da nahi sëñ Tuubaa moom gannaaw tayam ju ne day doon sangub démb waaw kon sori woon naa waaye jigéen naa kon jigéen naa mooy sangub sori woon naa waaw jigé googu nag daa am lu mu ci feeñalaat feneen waaw loo xam ne da koo waxee noo xam ni nit mënu koo natt jigé gi nit mënu koo natt waaye it boo demee ba mel ni sam xel daa nar a jàpp leneen ci xanaa kii daa bëgg a wax ni kat xanaa yàlla moom genn wet lay xol muy man andi na am na leneen lu mu andiwaat ci bayit yi lu lay wanal ni la sam xel nekk bokkut ak la muy wax xam nga Sëñ Tuubaa bu jaaxan jeex dëgg des waaw saa yoo jàngee am bindam mel ni daa am loo bëgg a yëg sa xol xamal ni Sëñ Tuubaa waxut ak yow loolu moom na leer ñëpp xam nga bi mu ne damaa sori woon te jigee dafa indi geneen jigee dañu ilayya qaada rabbiya fadlan yazidu qurbiya maanaam sama jigee day dolli ko moom luy wéy la waaw yazid ban fi la jëfandikoo yazidu qurbiya boo defee nga naan waaw kon amul fu mu yem xanaa kon kii moom daa mel ni yàlla daa mel ni kon daal nee na diggante boroom moom nii la demee kon keneen nag mu ne xee am na ko kenn du concurrence ak moom loolu maa ngi ko amee bi jeexi xayril anbiya wane ni kon kee moom li may wax bokku ci moo tax ma ni saa yoo jàngee rek ba am loo nar a jàpp yoo xam ne adduka madmum bi kulli lisaan ku la bañ ku ne dana am ku la bañ saaga wu ne dana ko dégg maanaam danañ ko saagaan wu ne waaye nit it bi mu joxee boppam borom tabaaraka wa taala ba yàlla bëgg ko nit dana ko bëgg ne léeg-léeg sax mu mel ni njuumte da jaam moo tax daal man xamul lu may wax ma dégg nga kon boo ko takkal rek waaw moo tax xam naa daal te loolu nag yàlla dimbali na ci ndax sëñ bi sax daa mel ni moo sakk buntu booba ba lu waaye waxaat yaa ko wax ci sa wax yi bopp la bu sayri waxoon mu aw bayitam moonu ci yee moom mi nu yàlla wërsëgal li ñu war a def aw bayitam moonu ko wax sëñ bi moo wax ni yàlla daa baax gu toll ni defal ma lu mu xamul nu mu toll ci coobare waaye may nit yàlla def ma may gor soo xam ni biñ ma teralee damaa xam ne maa war a sant ki ma teral ma seet lim moom lépp ma jox ko ngir won ko ne ko lii feeñal yéene la yàlla jaaral na ci moom loo xam ne ñun suñ ci jotutoon mari di tey kon nu nit waaw nañ bàyyi xel yàlla ci moom nañ bàyyi xel yàlla ci sëñ Tuuba sëñ Tuuba lañ cay bàyyi xel ci yàlla jëmaatul fenn fudul ca yàlla rek bëgg ñu ko bëgg yàlla tax warmaal gi ñu ko warmaal yàlla tax fonk gi cofeel gi waaw lépp génnatul yàlla yooyu boo ko doon xool da nga naan diggante sëñ Tuubaa ak borom diggante lii wala andi na taaroo ci fu ma yilif sëñ Tuubaa rek la nag bi qur'aanin urattiluhu min saa'ati lirtifaa'i xel koom gii ngay seen bi dolli xam nga bu ànd ak coobar yaa balaa yàgg des na fa dem incha allah waaye fi noonu ngeer gu ne rat gu ne ruq bu ne fi mu toll nii nit dana fa taxaw di jàngu saar wala lu xeetoog lool kon bi qur'aanin urattiluhu min saa'ati lirtifaa'i lahu yooyu nag kenn xamul fu mu yem moo tax lahu xitaabi wa shukri wa ridam tazaja wa innahu fi abdan
xaadiman shafaa allahu akbar kon lu jot na taxaw ca loola kon xanaa gone gi moom mi ngi wërsëgu jàmbur xanaa am déet ci wér wér soow moomu nga xam ne moo bàyyi koo ci yaay dem ci doom ja soow ma wàllu bàyyi ca kat te loolu masala la moo xam ni bu fekkoonte ni ci fiq la ñu ne dan naan jigéen kat bu demoon am borom kër bu yees yóbbu fa doom juy nàmpu waaw doom joojee kat bu fa yaay ji amee ab diir moom dañ koy daal di yemale képp doom joo xam ne borom kër bi moo ko jur lu ko waral soow ma ala kulli xàllal doom ji moom yàlla nee na ko moom yaa ngi wërsëgu jàmbur lu mu ko wax nag ci wërsëgu jàmbur woowu anushkur lii wa li walidayk yaa ngi wërsëgu jàmbur santal ñaar ñii kon ñaaw coow bu ne wërsëgu jàmbur ko ca wajaasee war ko gërëm te nun ñii ñu mu wóor nañu wërsëgu Sëñ Tuubaa ci njub ci mbaax ci ragal yàlla ci tabe ci seexlu ab safaan loola ña nga ciy dund sun kem kàttan nag ak fan ca toll loola moom sant gi rek moo na war maa ngi jéglu tey daal moom suñu seex naa yem noonu rek jéglu bu baax a baax tey sant sëriñ bi te di ko ñaanal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa jërëjëf jërëjëf sëñ Cheikh jërëjëf di sant sëriñ bi bu baax a baax rek di ko sant cant boo xam ne am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem la ma waxoon boobu ne uddimu shukurallahi lil jinaani daal bila taqarrurin wala udwaani yow ñu nekk ak moom ca noonu rek di ko sant ba keroog ñuy dem àjjana rek lahu alayya shukru bil aqlaami bil qalbi wal jasadi wal kalaami nga xam ne jumtuwaay yi am yëpp ma ngi sant yàlla rek yaskuruhu kulli bi xayri dadani ila jinaanihi wa safa daydani nga xam ne moom léppam daa mujj di sant borom rek nga mujj ne daal mënut a def ak boromam lenn di ko sant rek di ko sant rek lakka sama wal ardi rabbil arsh lakka saraftu jurëjëf wal arsh xam ne moom lu man rek sant na ko yàlla yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam sant na ko léppam nag naan ko naka laay toogee am at du ma la sant ndax lan yow moom waxtu wu nekk may yaa ngi ñëw bis bu ne may yaa ngi ñëw waxtu wu ne way may yaa ngi ñëw naka laay toogee rek fa kay fa atul ko aman shukra wasitatin asnal wasaiti turan wal wasila fi kulli yawmin yuwaafini mawaahibu bal kullu waqtin yuwaasini bi minnati bu toll rek xew léegi ñu itam nag looloon dal ci moom de looloon léegi sëñ bi bis bu set xew léegi ñëw bis bu set may yaa ngi ñëw kon nag sant rek mën a war suñu lente moom sant gi nag du dara loolu fam nu nekk lu nekk fa rek fam nu nekk lu nekk fa bayna al ibadati wal xidma rek waaw bayna al ibadati wal xidma jaamu yàlla ak liggéeyal ko rek dafa séene mu gis dara ci loo xam ne lu dul noonu la ñu seex sant nañ la bu baax gërëm nañ la bu baax a baax ngi santaat si sama bu baax di ko gërëm bu baax ndax liggéey bu tool bu rëy nii ko la ci boole amal nga ko cant amal nga ko gërëm di ko ñaanalaat suñ borom di ñaan mboolem koo xam ne yaa ngi ñu topp di ñu seetaan nga ñaanalal na ko suñ borom yàggal ko fi suñ borom wéral ko suñ borom kàttan la ko ndax day suñ borom yàggalee wéral ko te kàttanal ko day may ko li mu bëgg suñ Tuubaa dina am li mu bëgg moom suñ Tuubaa dina am li mu bëgg ndax saa yoo xëyee ay guddiyam ay bëccëgam ay subaam ay ngoonam ay xalaatam ay yëngoom ay dalam mooy nu may def ba suñ Tuubaa am li mu bëgg loolu nag jàpp naa ne incha allah dina ko am nañ ko bëgg yàlla nañ ko ànd ak moom ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di santaat ba gaan kafe ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne am nañ ko tabarakallah bi ñu ci toogee ba léegi ci café gi la ñuy naan mais café goo xam ne kawe na njort ci melokaan bi ak li nga xam ne dañ ko defaree ci murite gi wax dëgg yàlla xanaa ku ko musul waaye ku ko mos di nga xam ne café guñ jox ak xam la sama sëñ bi daan wax naan ma murit moom bu laloon ak basang dong ku ñëw war na xam ne murite lal basang bi waaye murit bu defar café bu mel na mu war a mel rawatina muy bàkkar soon asu gaawaan café googu moom ku ko mos di nga xam ne gi café gi mu bàkkar soon asu gaawaan ko defar kon ñu ngi santaan sëñ bu baax di santaan mbokk yi am loolu yëpp ci liggéey bi tabarakallahu sëñ Mor Mbay sëñ Jibi sëñ Xaadim sëñ Basiru Amar tabarakallahu sëñ Moustapha Sari Sow ci coordination bi sëñ Cheikh santaan nañ la baax gërëm nañ la di gërëm ñi fi jaar soo ba léegi rek di wax nag jataay bi moom day wéy incha allah ci kanam tuuti ñu ngi jëm Madiana 6 ànd ak sëriñ bi ci jataay am boobee suñ kànn mesere dina fi ñëw ànd koog moom 22 heures ba minuit ci waxtaan bu am solo moo xam ne day jëm ci dellu si sëñ bi ci tukkeem bu tedd boobee sant ñëpp di gërëm ñëpp in uridu
illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. La ilaha illallah. Café Touba sëricëb tukkib géej gi la. mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar man la seen mbokk taalibe soxna Faty. tey nag dama ñëw waxtaan ak yéen ci lu am solo muy waa soxna Aïchatou Gawane café di café goo xam ne café Touba la bu am taarix. xam ngeen ne café Touba sëricëb tukkib géej gi la. bi sëriñ bi ñëwee da koo féetale soxna Astu Gawane soxna si daan ko liggéey bu mucc ayib daan ko jox mbokki taalibe yi ñu koy jëfandikoo di ci ñaan di ci faju. tey nag waa Gawane café dañoo ñëw yeesal liggéeyub soxna Astu Gawane ci café gi yamuñu ci de dañoo indi ay innovation. bi ma yore mooy premium mbégte mi ñetti variété café la am: robusta, arabica